Bonsoir ay inna lillahi wa inna ilayhi rajihun Mamadou Mustapha Ba mi fi nekkon ministre biñ denk walu finance ak budget ci jamono président Macky Sall mo genn aduna ci bitim rew ginnaw bi mo amé juroom fukki at ak juroom ñent 59 président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye jale nako bolé ko kuk ñaan jébal ko njabotam président Macky Sall mo dalne Sénégal perte nañ kangam Amadou Ba dakal ab tourné ngir ñew fekke ci dëj bi boba jamono bugan ngay dani mo ngay def ay déclaration ne ci 50 mètres carrés ay gounoor ki kafara nekkon ci fuñ ko tojon tamba mo bugan ngay toftal ci dalne dina porter plainte gendarmerie ndax dafa melne mom dafa téréné la wa pastef ta commande buñu exécuter lañu melne kuy jëmele ci mom lancer defi ñetti question Ousmane Sonko ne ko ndax paré nga pour criminaliser goor jigen ndax mën nga def déclaration de patrimoine ñu xam li nga am ci alal ndax am nga compte bitim rew wa wala dit ñom Barthélemy Diaz papa Jibril Fall Tierno Bokum anta Babacar Ngom nenañu buñu joté ci gangu nay ga feulé ci assemblée nationale liñu ñëk def mom moy criminaliser katch Ousmane Sonko def ay révélation dal né marché yama neex diw moy sama xarit moma gëna jégué xeyna buma ko joxé marché mu chompal ma Sénégal ñak na ci lu wara tollok 5000 milliards walay ndaysan amit ndoy dafa am kon ben technicien Sénéweb buñ né permis biñ doon wax né numéro permis amène ndoy la nakaté technicien Sénéweb bob moko mom ginnaw suba la ko yon di atté mu xam fan la wanenti di mujjé ki gëteum Sénégal suñu doy ndoy ndaw yi duma nañ égal du Mali yi ca final bañu doon def joko ndjal adjarama walay ndaysan waji ray nijaay ji ndax contrôler compteur woyofal dako jam pocket pack ñu ñu may kendal ak jam